Wow, chérie, ça va bien, wàcc na. wàcc na waaw. Chérie. Bon, pas ça. dafa am benn copine ma marocaine la da ko invité tey waaye ndogu ci kër gi. xaritu marocain. si xaritu marocaine bu ko naa ko wax la waaye depuis le matin mais tey bi muy xëy xam nga dafa fekk ma xaw a jàkkal bi. baax na ok amul problème. waaw ma yow li nga def noo ko mënee. bëgg a dem rek toog seen kër noonu jëmale bu kenn xamul. en tout cas daal kontaan nga waxal ne kontaan nga ñëw naa jeex na. billaay réccu naa ko parce que tellement que dama xatoon ndekete jigéen fu mu nekk fu dul néegu sëyam du fa yaatu. en parlant de Kër Maas. waaw damaa bëgg bul fa tegati sa tànk. jusqu'au nouvel ordre. bul fa. tegati sa tànk ndax sa waajooju. nouvel ordre mondial wala fan. départemental ak ordre mondial national ak lépp a ci yam. dégguma lu neex dégguma lu may jafe ndax dama fay dem. ndax la na ma fay demee dama ko ragal ëpp na tuuru na kër gu sama mag di yeewoo sama ndey ji ma sukkoon jur ëmb ma juróom-ñeenti weer di fa yeewoo nga ne bul fa dem pour la. maay sa kilifa. au nom de quoi. man maay sa kilifa. sama yaay sama lan. wax ji jarul muy bari. dana bari de déggal li ma la wax. dana bari de. foofu bul fa demati. na ma fay demee dama koo ëpp dafa ëpp dama ko ragal. bañ ma la mayee ñoom lañ ci pare man maay sa kilifa. waaye ba nga ma bëggee ca ñoom nga dem ñoo ma la may kon su ma leen nammee dama leen di seet. yow xamoo sartu li sëy. may def laa lay wax su ma fa bëggee dem xamoo dama sartu fay sëy. dem. yow kon wéroo dem. ah ñu la nii yéen kañ ngeen jubóo ba kañ ngeen di xuloowaat nii ah Fama itam bu leen yebee bi teew la ngeen di xuloo lan la. su dee woo nga bootaat ko miis. man maana ko bu mu tegati tànkam Kër Maas jusqu'au nouvel ordre. yaay ji la juróon waxam nag moom déet la sant. ah yow daf laa tere sa yaay wala sa baay. loolu. terewuma la. dala nee rek nga toog toogal nag. toogal jusqu'au nouvel ordre. miis mu soo xuloog dan ba ma dugg sa néeg arrangé la su ma jotee sama jëkkër maanu ci yow. Fama jeex na bébé xool leen léegi yow demoo yow tamit demuloo toog leen yéen ñaar ñëpp mu jeex tamit. amul problème. du tey bay mbete ko yow say xale yi ma ci loo tàngal yaa ñu arrangé nii daal. non yow yaay mujjee. toog mais waa kii jeex na mujjee. waa léegi wax bi jeex na man yéen sama ñaar. aqulaay taala rek laa wax. kii musuma dégg mu wax yëkkati baat bu ñaaw jëmale ko ci yow te nag bis bu ko defoon du ko àggale et pourtant yow saa yoo yëkkatee lu ñaaw teg ko ci kaw dara. may ma sama jaam li nga may wax ca néeg ba ca suuf ak li nga koy wax du benn. man. waaw nee nga ma moom amul feer. yow da ngay sos gaaw a nelaw day yow soskat nga. xaram. waaye yow paase ni. xanaa yére bi ma war a sol lay passé nii. kon dangay changé wu. lu ci ne. waaw d'accord baax na bàyyi. non non voilà bàyyil ma yeggali. waaye boo bàyyi ma paasal la te nga bàyyi ma paase rek chéri. bàyyi rek ma paasal la non bàyyi wóoru. waaye tey lay togg tey tagine laay togg. xam nga tëj tagine benn plat marocain la plat bu neex. neex na ak kangas. waaye kunku yéen tey dangeen am nga dooma tibbal comme ça ma lekk ba suur tibbal. ma anta siis baaxul xale du siis. man sama óoru ndogu moo jot pare nga sa exercice yi. waa xaama wala ko waaw baax na.
yaa koy faal. dangaa sañse. merci beaucoup. Paasan topp ci. bon dégg nga. Mais toi là à côté de moi, sois pas timide. Hein? Mais comme vidéo pour malade, ça c'est notre maman nationale. C'est la maman de Mas. Très gentille, elle a tout fait pour nous. Enchantée, madame. Très heureuse de faire votre connaissance. Machallah. Elle s'appelle? Leïla. Ah, Leïla, ça va? Ça va. Tu es toute belle. Merci beaucoup. Bien habillée. Merci. Jugaatal na. lu baax de da ngay daal waat de. ah noo ko gisee. kii tey mool rek. ah bàyyi ji ko ci bàyyi ji day dem géej de mool la de. yéete day jàpp jën. mërëg bu ne faax la kii bokkut ak siig mi ci kër gi matte rek. C'est de on est en train de t'apprécier. Ta beauté a enflammé la maison. Merci. C'est trop quand même, hein? Mais c'est normal. Non. Mets-toi à l'aise. Merci beaucoup. Tu es chez vous, hein? Merci. Salaamaaleykum. Frérot. Ouais. Non, def. Bonsoir, Leïla. Ça va? Ça va? C'est ma femme vidéo. Tchou, vidéo. C'est sa femme. C'est la plus rayonnante de la maison. Merci. Ça va? Ça va bien. Tu vas bien. Ça va et toi? Ça va, oui. Je te vais. Merci beaucoup. Tout comme toi. Yéen ñaan ñëpp pas belle. Sama xarit la. C'est une amie à moi. Ah, ok. Waaw kay gis nga. jiñ ma ko. On était ensemble à Paris. On a tout fait ensemble. D'accord. Du foofu booy fee la. kaay kaay nii la. ma toogee nekk fële ngay gën a yaatu. Non, yaa fi baax na. da nga am gan doo ma toog nekk. Non, fi baax na. Maas. Leïla, ça va, merci. Très élégant. Merci beaucoup. Je t'ai envoyé un message, mais j'ai rien reçu. Bon, désolé. J'étais un peu occupé. Quand on était à l'école, je vais te raconter une anecdote. Mass, il fuyait avec son beau petit pas, tu vois. Vraiment, c'est un timide. c'est que il est collant. D'accord. Ça se voit. toujours à côté Il est de sa trop maman. timide. mu ñëwaat. Vidéo. Ah. Yalla fii foofu baaxul. Chérie, day mel ni heure bi jot na. Aussi, c'est heure bi jot na. Moo koy mën nga servir. loolu wax mu d'accord heure bi jot. Mal puce. Et première part bi. Vidéo. Yaay. Mange pas pour l'instant. yaasa bi neex na de. neex na. ah yaasa bi neex na. maa ngi sa jàmm bébé. neex na trop. maa ngi sa jàmm. ay sama jéeg ba waay li laa kër ga ma jógee na mën naa def. gis nga bidéo da ngay lekk toggam di yéeg ci air bi di wàcc doo xam foo nekk ndax guubu neex dafa mën mais miss yaasa bi c'est pas mal ah. soble si sax ci boppam moo njëkk a ñor ci ndeyam. yow soble si nga xam ne benn bi yàq yi ci des. mooy sombiteeg bu ne xam nga day yàq saako. voilà da cee xëy. wala limon ji. dafa tërës. wala limon ji. gis nga ni mu tërës. eh femme yi doy na. toi tu es méchante hein. yow ku soxor nga yow. yow mënoo apprécier da nga noppi. waa kii ku muy joxar bi yow. yow mii laay waxal. plus méchant que moi c'est toi. plus méchant que toi c'est moi. yow est-ce que ma jàpp ci la. yow nit ki naka lay wooree ba heure bii dugg ci waañ bi togg ba mu neex. nga naan ko ay togg bi neexul. waaw yow mais c'est pas mal daf la. c'est pas mal est-ce que tu peux faire mieux. mieux que ça. n'importe quoi ba xanaa ba nga xamul. ba da ngaa mën defar sax xoolal ba mu togg ay yaasa ay yaasa. yow la ñuy déglu lan la. man dëgg rek laay wax. yow jéngati rek. faama boo lekkee sax mu naqari nga mën koo garder pour yow. vraiment. mais nga koy wax ci kaw nii nii. Defal en plus sama yow booy apprécier doo apprécier sa bopp. mais sa moromu jeeg ngay apprécier. bidéo du sama jeeg sama jabar la. bidéo jeeg la comme yow. day dugg ci waañ day dugg ci waañ. may ma sama jàmm. te yow Martial boo dekkee yow. ñëppay jub xocc yow da nga jéng zo nii ngay dekkee ah. waaw man njëngaloo. yow da ngay dekk rek nii ah. plat bi neexul la tu dégages de la table. yàgg na su subaa laa lay wan ni pomme du paftan balaa nga kaa xam nga dëgg ka pëf lay def. yow bandi woo. suba ak jàmm. yow moom xoolal woddul rek yow woddul tanga tagaru ñu jàkkaarloo. ma ne yaa ko solo robu avocat ay si lan mu jë.
yow da nga jeex yaa ma gën a malade yow. Donc, le tagine était vraiment très très bon. C'est exactement comme chez moi au Maroc. Ah bon? Oui, vraiment. Ah, merci beaucoup, c'est gentil. Merci. Donc, tu as bien mangé. Oui, j'ai bien mangé, merci. Mais ça reste. Bon, La semaine prochaine, je vais t'inviter à manger du thieboudienne que je vais préparer. c'est vraiment très très gentil de votre part. Merci beaucoup pour l'invitation. Mais je pense que je dois y aller. Et demain, je dois travailler. Je sais. Yaa ngi ki day liggéey. Ki day liggéey dañuy Mais merci vraiment pour l'invitation. Biddew jërëjëf kontaan nañ de. Tegal. Ah. Kontaan nañ de yaay. Na lool. Vraiment. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna Non, c'est tagine bi et puis dafa neex quoi. Saf na Maroc de. Ah. Tagine bi tagine Maroc ko daa xew. lii nit la wala jinne. Rab la rabu Maroc la de. loo waxati signé na fi koy takk rek. takk rek. takk rek kii daal buñ ci wax leen. boo xam leneen. tagine bi mu neexee. bi supp bu woyof la ko def. ñu ko ci biddew supp bu woyof la ko def. Na rees ak jàmm. déedéet ko du rees. man di dakk sama yaram bi man. ah ay man. koy fanaan yow. ay lu ma ci xam. man maa ngi wuti fu mu fanaan de. bàyyi ma fii. ah gis nga. te gi yàlla bu ma doon.